kàngam yi fi am yëpp seen alxuraan moo ko toppaat ba jox leen li jaas ñu door a mën ne mën nañ alxuraan ku ko mos a liggéeyal it bu ko liggéey ba neexee mu yebal la ci sëñ Mor Jaara di ko sëñ Ahmadu Ndumbe mi ma tudd fukki at liggéeyal la ko Maam Mor Jaara fii Cheikh Ahmadu Ndumbe fukki at la ko sëñ Tuubaa boole Maam Mor Jaara mu di ko liggéeyal waaw kenn bala ngaa def lu ko bala ngaa defal sëñ Tuubaa dara lu ko neex daa yëg ne defal ko Maam Mor Jaara rek waaw kon nag ku am ku mel noonu nag wax dëgg yàlla sant yàlla sa borom bis bi daal sëñ Abdou sant yàlla nañ ko yàlla yàgg daje te suñu borom guddal sa fan te wéral la liggéey bii nga xam ne moom la sëriñ Modou Astou bàyyee te jële woon ko ci sëñ Mor Soxna yàlla na la yàlla ak sëriñ bi taxawul boppam ak sëñ Mor Jaara ba nga yeggale ko fa kaw sa njort ànd ko ñu ngi ko bokkal ak ku la ko yéene yàlla na la yàlla wéral te wéralal la li la wër yàlla boo am benn gàllankooru say rek batin yàlla na nga fekkee njëriñu njaboot gépp te jëriñu ci ñu jëriñu ci bis bi yàlla nañ ci teewaat na gën a si déwén te kenn bañ a manqué ruugu nar a manqué fii fi nun yàlla nañ ko yàlla defal ruu xar mbaagoog ginaar mbaagoog jën ñu dunde ko te mucc ndax yàlla ruu yëpp yem ci moom wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu